jërëjëf mbokk yi premier combat de la soirée tey la dimanche le 13 juillet 2025 fii ci arène nationale Fallou Ndiaye moo ñu fi woo arbitre sifflé na premier combat bi diggante Rose bu ndaw di rakk ci Lac Rose ak Caatu Borom Daaru ñoo nga noonu arbitre sifflé na ñaari mbëri ñoo ngi lewetoo diggante Rose bu ndaw ak Caatu Borom Daaru da ngay lewetoo déplacé wu jëm ca làng ga taxaw leen ci digg géew bi ngeen bëri saako yi fekkiwul kenn Rose bu ndaw ak Caatu Borom Daaru ñaari mbëri ñoo nga ca congo amagul kurpañ dalagul ñaari mbëri ñoo ngi lewetoo Rose bu ndaw ak Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru ñoo ngi lewetoo arbitre baa ngi wax ak ñoom ne leen bëre leen bu leen ñu sonal bu leen ñu fi yàggal daa am seeni nawla yu war a bëre comme yéen kon nag bëre leen Rose bu ndaw ak Caatu Borom Daaru ñaari mbëri ñoo ngi lewetoo Rose bu ndaw rakk la ci Lac Rose ak Pape Ndoye ko andi ak njaxas gi ak Boy Dakar ñaari mbëri ñoo ngi lewetoo Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru ñaari mbëri ñoo nga ca Caatu Borom Daaru lépp na waaye dóorul arbitre arrêté na combat bi ndawtal yebbil na ba Caatu Borom Daaru yebbil Rose bu ndaw ko ne arbitre yebbil na la si la waat combat bi Caatu Borom Daaru doon na ko jël si daa yooru Rose bu ndaw da kaa gis bal ko dëpp ko naax ca kaw Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru jàppante nañ Rose bu ndaw nga koy sikkil Caatu Borom Daaru nga koy forcé di ko tibb ci suuf ma ngi koy forcé Rose bu ndaw bañ na Caatu Borom Daaru nga koy forcé Rose bu ndaw Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw fañ la egg sori na Rose bu ndaw fañ la egg sori na Rose bu ndaw fañ la yegg sori na Caatu Borom Daaru jàpp na ñaari loxoom ci ngembi Rose bu ndaw ma ngi ko doon dàq ma ngi ko doon yëkkati Rose bu ndaw bañ na Rose bu ndaw mi njool mu dit la caxabal na ko laa ilaha illallah Rose bu ndaw daan na Caatu Borom Daaru Rose bu ndaw mi kii dara la de jël ko lii da mooy sonnuma doyaluma na keneen ñëw laa ilaha illallah ay waay Rose bu ndaw waay